Unité 11, le pluriel des noms. Manam jamho yi lisim yi ñuy jamho jamho yi lisim yi manam mbolo yi turi bu defé turi bu fekké da nek ay mbolo. Abdoulaye l'ami de Rémi est magnifique dans son boubou blanc. Néna Abdoulaye xaritou Rémi bi dafa yéme ra'a innahu ra'a bu ko defé ci mbubam mu wéx mom. Observons et découvrons, soulignons les noms communs de la phrase. Nous soulignons comment une phrase dit. Ces noms sont-ils masculins ou féminins? Non, yo, ndax ay gor lañ wala ay jigen lañu? Dañ leen jigen lañu, dañ leen gor? Écrivons-les au pluriel. Nañ leen bind ci pluriel, moy nañ leen def mbolo. Cherchons des noms au singulier terminés par S, X ou Z. Néna ñu out, ñu set ay liste ay tour yo xamné muy ay lisim yo xamné dañu jéxentalé S wala X wala Z. Écrivons-les au pluriel. Bu ko défé nañ leen def pluriel. L'ami, les amis. Gis nga ko xarit bi, les amis ay xarit. Xarit yi bok. Un boubou, un boubou, des boubou, ay boubou. La brebi, xarmu jigen bi, les brebi, xarit jigen yi. On forme généralement le pluriel des noms en ajoutant S au nom singulier. Néna, en matan lu ëpp bu ñi amal pluriel yi noy yi lisimi buñ leen def jamo buñ leen def mbolo né dañuy dolli rek s ci singulier ba mufrad ma lañuy dolli s lolu moy li ëpp en matan généralement. Les noms terminés au singulier par s x ou z ne changent pas au pluriel. Né nan lisimi yi nga xamné muy no tour yi nga xamanteni ni dañuy jéxantalé s wala x wala z né nan ñom buñ nekké mufrad lolu lañuy jéxantalé s wala x wala z né nan buñ leen di def jam dañ koy bayyi non rek moy duñu soppiko ne change pas duñu soppiko. Les noms terminés au singulier par ou prennent un s au pluriel. Noy yi nga xamné ay singulier lañ waye seenu terminaison ou nga fay dégg comme bijou caillou comme nga xamné ou nga fay dégg ou wa bok ou nga fay dégg bok yoyu non néna sen pluriel s lañuy jël s nga fay def rek mu nek sen pluriel mais amna nak exception motax mu la mais bijou caillou, chou, genou, ibou, jiju, pou, prenne un x. Bu ko defé bijou bi firi ay takay, takay bobu néna x lay jël bu nek pluriel manam bu nek mbolo. Caillou tamit nonu bi firi ay jambaray xer, chou bi firi supermé tamit nonu, genou bi firi omit nonu, ibou bi firi am loyit nonu, jiju bi firi tamit fom xalé, lombatu tefline. Bu ko defé momit nonu la x lay jël. Pou bi firi teñit momit x lay jël. 2. En écoutant, dites si votre camarade donne un nom au singulier ou au pluriel. Néna déglul bu féké né sa camarade bi sa andado bi da fay joxé nom bo xamné singulier moy ben la mufrad la wala bo xamné pluriel moy jamu. 3. Je mets les noms au pluriel. Néna ma def noy pluriel ma def len bolo. La fête a fête bu ko défé nga def ko pluriel man nga né les fêtes. Après nga def ko ci dess l'enfant moy ap xalé le mouton moy am xar le trou moy ak am pax le boubou moy am boubou le bijou moy ap takay le corps moy yaram yaram le gaz moy gaz bu ngay deg l'éclair moy lu lèr la mosquée moy djumaaji wala jakk l'église moy église ni nga ko xamé la caillou moy ap xer. Jamais 4 jamais les mots entre parenthèses au pluriel moy nek entre parenthèses benel xawsé ma def len au pluriel. La mort tue le mouton comme le mort tue les moutons nga def ko ci dess moy nar bi ray mi ray xarmi. J'ai mangé une orange moy lek na orange. Ami porte un bijou ami dafa ami porte un bijou en or moy ami tak na takayel or takay bo xamni or la. Maman fait cuire un poulet sama yaay ngi toggu ab ginar. Grand père a acheté une noix grand père jënd na ab noix de cola moy goura. Le chat guette la souris moy musbi songuna num tariti jinax bi. Rémi arrose le chou moy rémi ngi rosé ki bi pema bi. 5 je mets les noms au singulier des prières moy djul wala ay ñaan des colliers moy collier bi ngay deg des repas moy ay ñam ay lek les fous moy ay dof les pieux moy ay ndeug les bras moy ay sand ay preuk les gaz moy ay gaz les clous moy ay montre les tailleurs moy ay nahat wala khayat manam yett kat wala ñawkat des pays moy ay pays comme Sénégal des billets moy ay billets comme billet d'avion des pou moy ay teñ bu ko defé ñu jall ci orthographe.